Diop de nee na ba fi yoon tàng rek jol de ngara le 13. Diop de ngi noonu. ay waay xoolal Diop de la mu andi. après le 13 bu ci nekk dina xam kan mooy kan kii kii. dafa mbër mi ni koy gis moom am na 4 kaw. Diop de du mbër mi ñu door mu daanu ci làmb. li muy wax noonu wax bu yàqu la te tontu bi le 13 la fii. bu la 13 Joli mooy ñëw Diop de ñëwul de Joli mooy ñëw borom soo bi. waaw mi ngi soog a am combat mi ngi doog a bëri dafa am bëri. jàpp na sama tànk ma daan jàpp naa tànk daal. la fay xew. nee ko duñ ko ko wax. dañ ko koy wan. te bii combat bi leen dong moo ci war muy duma daan te incha allah rabbi dinaa daan bu neexee yàlla suñu borom. bu lamb waxee dëgg du mën ak ñii. ñaar ñoo xamante ni dañoo mel ni dañoo xiifante woon. sañ-sañ wan ko ni que maa la mën maa la dàq bëri wala nanga maintenant Zarko Sa Thiès dafay ñëwaat sur la bataille psychologique mooy mook Sa Thiès njëkkante la woon mook Zarko ci la bataille psychologique Balla Gaye 2 loolu moo koy xaar ci digganteem ak Siteu mais buur lii ma lay wax nii dama bëgg nga bàyyi ko xel bu baax combat bi ci côté communication day jeu ci enjeu wu combat bi jàpp leen ne képp ku gën a nekk à l'aise ci signature contrat bii ñu jëm yaay gën a nekk à l'aise ci biir géew ba xam nga man gis naa Balla Gaye 2 mu ngi mel ni kuy xaw a kuy wane ni que li ma Siteu wax amul problème ah waaw mais man jàpp ma loolu yow sens contraire nga jàpp sens contraire lakkat la waaw lakkat la encore bali mani kuula dëgg la la Siteu wax ak moom mu ngi ci xol bi te il a waaw te il a intérêt ko cee dagal bopp bi wallaay yàlla bin bi Siteu borom dagal bopp bi waay ay Siteu ay sa buur le 27 la Siteu di départ Dionewar ilaha illallah buur imaginer nga jàpp ne départu Siteu fële na le te Dionewar ñëw Dakar war a départ jàmm gën jëm DSTV dafa dellu ci ay bokkam te communication boobu xaw na jeune Balla Gaye 2 bañ ko laajee ci yaxi jub yi ki ne am na nu mu waxee mooy da ko rafetal waa dafa ni Sénégal fii ñun ñëpp ay mbokk lañu ñun ñëpp ay mbokk lañu man je suis de Casamance soo see bàyyi nañ koy séeréer nangam lan la bëgg a wane mooy bëggul Siteu personnaliser combat bi ci diggante ak ay bokkam ça pare déglul tuuti ma wax la lii ma lay wax ñëwalaas buur Siteu dafa am intérêt personnaliser sa combat diggante ak Balla Gaye 2 xam nga lu tax séeréer si dañuy jooy ba tey te noppee guñu waaye buur dafa am loo xam ne nii fekk Siteu réussiru ko mu ngi dugg ci ay point danger mooy automatiquement Balla Gaye du ko war a tontu mais daf koy tontu kaay ma wax la leen nga dégg ko damay ragal Balla Gaye di acharné wu ci communication Siteu di ko tontu am na question yoo xam ne bu ko Siteu posé Balla Gaye numéro 2 bu ko waxee Balla Gaye di koy fene ci te loolu du arrangé Siteu mooy Siteu nan lay def ba Balla Gaye dugg ci signature bi te am na angle de communication boo xam ne bu ko Balla Gaye téyee dootu arrangé Siteu kon Siteu daa war a diriger signature contrat bi mais Siteu bul fàtte ni kenn gagné gu ko ci signature dëgg la benn mbër mooy xam na nu muy communiquer am na ay slogan wu boppam tey day xale boo xam ne dafa xaw a saf làmmiñ xam nga nag neexul nga daje xale boo xam ne yaa ko ëpp ay titre ci làmb nekk nga roi des arènes ñi nga bëreel bëriwul ak ñoom mu mën a taxaw tenir la tête ci côté communication buur dañoo dëgg buur li Balla Gaye wax Modou Lo waaye su moytuwulee Siteu di wax ju gën a ñaaw samedi du ma bett waaw Siteu dina ko wax ju gën a ñaw wax joo xam ni du ma bett Siteu day bëgg coûte que coûte Fadam Balla Gaye de perte le contrôle
Siteu dafa bëgg Balla Gaye 2 nekk sous les nerfs. Siteu dafa bëgg Balla Gaye 2 bu mer. Balla Gaye 2 bu xolu xam nga ko dem ba jàkkaarloo la de guerre 2 ne ko jeeg nga jeeg. jàkkaarloog Balla Gaye daan ko yaay magum loolee. yaay magum loolee. bàyyil kër yu sedd yi Fadam. ay waay Fadam kër yu sedd yi bu doon ku ba dem sax jubbu. kon réew mi ñi mbëkk dinañ bari buur. Fadam bu doon nekk sedd yi ku fa dem sax. billaay dëgg la. dégg nga Fadum yaa nee na bu doon ku fa dem ñu caché la. tamponné la. kon da nga gis rek ñamala ci dëkk bi. ñoo ñamala ko góor ke ngeen di doon. kan noonu. non du yow waa yow day jàmbaar nga mais buur waaye ko Balla Gaye 2 jiitu Siteu ci man nam ñu wax rek Balla Gaye ne ko bàyyil tux mi wala bàyyil mais buur yaa ngi signature ah non te wax jooju moo fi am. te nag buur bul fàtte ne boo toogee ma toog mu du may toog. waaw saytaane yi Aliou lay ndeysaan Fadam yàlla Kiné Baba maa ngi lay nuyu Kiné Baba. ay waay walaay ndeysaan Kiné Baba Ndiémé Fadam yàlla bu ñu jaar Fadam suñu may ga bee ca zone A. non dañ fay jaar fa la ñuy njogonoo la doog a jubal. laal fa brochette laal fa pomme de terre ba laal fa mayonnaise. non maa ngi yow koy ku nekk 30 brochette lay laal. 30 may ngi soble bu ñorul. Fadam barki Seydina Muhammad samedi danañu waxante wax ju ñaaw barki alxuraan maa la ko. mais man buur am na fu signature bi toll damay ragal signature bi du yegg. waaw tiit naa ko. waaw xam nga loolu aussi bu amee. du waaw man tiit naa signature bi bañ a yegg. léegi ndax lu tax muy tiit bu bañ a yegg mooy. Fadam ma laaj la. Siteu du Balla Gaye du nangu na Siteu defoon Lac de Guiers numéro 2 def ko muut loolu roi des arènes Balla Gaye du nangu loolu. waaye léegi Balla Gaye 2 bu ñëwee ànd ak Siteu bu ñëwee ànd ak Sa Thiès la. Balla Gaye 2 dina indi Sa Thiès écran Siteu pour atteindre ko psychologiquement. Fadam bëgguma wax signature bi yëpp balaa samedi waaye. buur loolu du ma ko bëgg. moo tax Sa Thiès anticiper. sur le plan de la communication te Balla Gaye 2 waxagul. Sa Thiès du ma bëgg loolu. Sa Thiès bu ñëwee. gis nga ñaar yi buur. Sa Thiès ci signature contrat bi. Sa Thiès Balla Gaye nekk ak Siteu ci biir géew bi Sa Thiès dugg. kon asalaamaaleykum wa rahmatullah yaa Fabrizio Romano. mais buur balaa ngaa dem dafa am benn mbërum géwél moo xam ne nii gëj nañ koo gis. taal lamp bi. taal leen lamp bi yéen. teel ngeen a tëddi. wala yaayu Zéla di. maa ngi nii doom Zéla. waaw yow Fadou Mbouya li muy def nii tamit. Fadou Mbouya kay kenn xamul lu muy def nii. baax na sàppali. ñëwal fa buur balaa maa sori ci yow dama lay laaj leen. waaye nga yaakaar ne Boy Niang mënuñ koo boole ci lóobi. Diop nee na ba fi yoon tàng rek jol ne ngara le 13. Diop de ngi noonu. ay waay xoolal Diop de la mu andi. après le 13 bu ci nekk dina xam kan mooy kan kii kii. dafa mbër mi ni koy gis moom am na 4 kaw. Diop de du mbër mi ñu door mu daanu ci làmb. li muy wax noonu wax bu yàqu la te tontu bi le 13 la fii. bu la 13 Joli mooy ñëw Diop de ñëwul la Joli mooy ñëw borom soo bi. waaw mi ngi soog a am combat mi ngi doog a bëri dafa am bëri. jàpp na sama tànk ma daan jàpp naa tànk daal. la fay xew. nee ko duñ ko wax dañ ko koy wan. te bii combat bi leen dong moo ci war muy duma daan te incha allah rabbi dinaa daan bu neexee yàlla suñu borom. bu lamb waxee dëgg du mën ak kii. ñaar ñoo xamante ni dañoo mel ni dañoo xiifante woon